bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ñu del si sunu détail tafsir tey ñu ngi am saar bi ñuy tuddee xurayshin suuratu xurayshin mi ngi nekk téeméereelu saar ak juróom benn ci tëralinu téere bi boo jógee faatixa nekk tamit ñeent ci ay aayaat di wax nag ci tawxiid la wéetal borom bi subhaanahu wa taala mu doon saar bu gàtt la waaye bu bari njariñ la ci fàttaliku sa borom ak xéewal bu jaam bi mën a am ak fu mu mën a joti ci tukki ak dem ak dikk mu bañ cee fàtte boromam xam ni lu mën a xew rek falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin. loolu lay fàttali waa Màkka. saar bi nag tudd na Xuraysin. ñan ñooy Xuraysin maam lañ ci yonent bi muy Fihr ak Nadar nga xam ni maam yonent bi la bu bari yitte bi nga xamee ni jóge ko nañ ci xeetu arab dañu formewaat beneen xeet bu ñuy wax Xuraysh. Fihr jiite leen ñu amaat ca beneen bu ñuy wax Haashim nga xam ni nag ñooy càll la maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye yàlla ci saar bi nag tudd ko rek ndax maamu yonent bee tax wala tagg yonent bi juróom-ñaari maamam Abdul Muttalib, Haasim, Abdu Manaaf boobu jeex taxu koo jóg waaye dafa wax ni waa Màkk li ngeen am ci xeeti xéewal li ngeen am ci xeeti sécurité bu leen fàtte bu leen yóbbu mukk ba ngeen fàtte seen borom fàttaliku leen ko ndaxte moo leen jox xéewal gi. moo tax ñu ni kuy njëkk a jàng saar bi dangay jëli falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min ju'in. am nañu ni saar bi continuité la bu nga xam ni alam tara kayfa ba mu jeexee saar bi dafa dugg directement ci li ilaafi Quraysh ndax daanaka ay seex lañu comme ni Falax ak Naas duggante noonu la duggante ak Quraysh noonu la duggante alam tara kayfa ba amoon na ci ñi nga xam ne daawuñu ci def bismillahi rahmaani rahim dañuy jeexal alam tara rek dugg Quraysh. moo tax waykat ba di wax abuna Qurayshin kaana yud'aa mujammi'a bihi jamaa allahu qabailan min Fihrin. ñu lay wax ni nag kon Fihrin mooy maam bu siiw bi nga xam ni moom moo ci la Quraysh giiru Quraysh commencé dooree. yàlla na xéewal leen xeetu tukki xeetu màng dem tukki ñëw indi dara. Fihr moomu moo organisé waa Màkka ba nga xam ni xiif amatu fa mar amatu fa ñàkk amatu fa. expérience bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci madinatul munawwara ci baytul maalu muslim maamam Fihr Quraysh ñoo ko jëkke ba nga xam ne am nañ système de solidarité bu nga xam ni kenn ñaaneetul kenn jéggaaneetul maanaam amatuñ ci seen jéggaani amatuñu faqir ak miskin amatuñu faqir ak miskin ndax ñëpp am nañu ci lu ñu jàpp am nañu lu ñu def maanaam créer emploi comme ni ñu koy waxee ci temps moderne bi. rexlata chitaa wa sayfi rexlata mooy màng génn tukki wuti defoon ko nag ci ay caravane muy économie bu am solo ñu daal ci xaaj nag ñeenti xaaj bu njëkk bi Haashim moo ko yore ñu ne ko yow yaay dem Saam. xaaju ñaareel bi ñu
ñu ko Abdou Shams moo ko yore yaay dem Xabasa fële ca Afrique. xaaju ñetteel bi Abdul Muttalib moo ko yore ñu ni ko yaay dem Yaman. xaaju ñeenteel bi Nawfal moo ko yore ñu ni ko yaay dem Faris tey fii ci Iran. nga xam ni ñoom ñëpp am nañu collaborer ak économie bi dem liggéeyi ñëw indi créer ay emploi créer ay tamit yu nga xam ni nit ñi danañ ci danañ ci tëye ba kenn dootul xiif kenn dootul mar. ministère bi tamit dafay fàttali waa Màkka ni leen amoon ngeen xiif bu metti bu fa xewoon bi ñu ñaan la yonent bi xiif ba dafa deñ amoon nañu lool ragal ci yeneen buur yi leen wër lu mel ni Abraha lu mel na buur bale ca Xabasa ñoom dañoo tiitoon li leen war waa insécurité bi amoon moo tax yàlla ni leen nag defal naa leen sécurité bu wóor a wóor bu nga xam ni yéen mën ngeen cee mooy ba jaamu seen borom kon nag li ajli zalik falyabudu jaamu leen rabba hadal bayt borom néeg bi alladi bi nga xam ni atamahum moo leen leelal ba ngeen moo leen suural jox leen ngeen lekk ba ngeen jógee ci xiif wa amanahum moo leen jox kóolute ba ngeen jógee ci ragal. kon nag bala dem aminan ba maam Ibrahima ñaanoon ñëw na yàlla nangul na ko fi kon nag loolu mooy saar bi kon li ilaafi xuraysin ngir nga xuraysin mën a am pacte ak kóolute ilaafihim rixlata chitaa yi seen pacte bi ñu jógee ci rixlata chitaa maanaam dem ci jamonoy seddaay bi ci jamonoy inverne bi muy chitaa ñu daal di jóg takk dem fu la ñuy wax Yaman bu sedd bi jël bu tàngaay estate bi jotee ñu daal dem fa la ñuy wax Saam nga xam ni danañ fa mën a tàngaay ba dana weesu ci ñoom kon nag système boobu ak jàng économie boobu ak échange boobu yàlla nag ni leen ki leen ko may daal mooy rabba hazal bayt allazi at'amahum moo leen lelal min juu'in ba ngeen jógee ko ci xiif wa amanahum moo leen joxal kóolute ragal ngeen ba ngeen ragalee mu jox leen kóolute ba ragalatoo leen min xawfin ba ak ragal tàbbee ci seen biir xol kon nag lépp li ko war a rek mooy rabba hazal bayt muy buur yàlla ak tawxiid kon nag ñooy maam yonent bi foofu lañu fekkoon jamono ñu soppi jamono ba ñàkk ñi bari le ñu soppi jamono ba way tëdd ñu mën a jóg dem liggéey tuddul nag ñaari ñu mujj ñi ñuy wax Faris yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk Xabasa ñooñu muy Nawfal ak Abdou Shams nga xam ne ñoom da mën nañu wax ni seen voyage yi ñu doon def mujjul woon antu yàlla tudd ko mais am importance rek la tudd muy bi nga xam ni Haasim moo ko doon def wer fa Saam ak ki nga xam ni mooy Abdul Muttalib wer fa Yaman kon ñooñu la tudd ñoo gën a barkeel muy maam yonent bi ñoo gën a barkeel la ci jënd ak jaay su ko defee nag Màkka nekk benn carrefour bu nga xam ni carrefour culturel la woon ndax ñëppay jóg dem fa ngir yàlla ak kaaba ga fa ne ñëppay dem fa ngir yàlla ak njaay ma fa ne ñëppay dem fa ngir yàlla ak alal dañ cay am waaye yàlla mu leen fàttali leen ni leen bu loolu tax bu alal ji tax bu tukki ji tax bu njaay ak njënd ma tax waaye nag fal yaabudu rabba hadal bayt allazi atamahum min juu'in jaamu leen seen borom wéetal ko ak foo leen mën a dem ndax lii leen wër yëpp ci kàttanu yàlla ngeen ko amee comme saa bi di wax ci takku liggéey takku ngir mën a am dara te koo doon dal kooko amaale ca lay jàngale su ko defee rexla boobu
yombul woon ci arab yi ndax na damay takk sa caravane jublu ji Saam wala nga jublu ji Yaman, insécurité bi am ci yoon bi yàlla mu dindil naa leen ko ba ku ca nekk da ngay demee ak xel mu dal, da ngay ñëwee ak xel mu dal. moo tax te maam Ibrahima moo ko ñaanoon ni yàlla defal suñu dëkk bi muy baladan aminan mutmainna, bu nga xam ni dëkk bu dal la, dëkk bu am kóolute la, kenn ku nekk mën naa ñëw ba dem te doo fa jëkk yëg leneen lu dul yàlla. moo tax ci xaram ba ñun la fel sax doo ko faray, melantaan sax doo ko faray, karaw sax doo ko fa dagg ngir yàlla ak sécurité bi nga xam ni ak kóolute yu yàlla def mu làmbaale ñëpp. kon nag suuratu Quraysh mu ngi noonu, ñu ngi koy yemale foofu, beneen saar insha allah. ñu fàttali rek ni ki nekkoon ci tafsir bi mooy Cheikh Abdou Guèye Ndiar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.